Yes, dem bis forum Fall Thioro def kat bàyyi lii gars yi ok yow Louga loo koonoo Kébémer Saaj commune Thioro may sunu fierté gox bi ñëpp booloo takku di faaj gëm-gëm bay sunu secret 84 villages très peuplé loolu jaay yu jënd di héritage ñun lu ñu Dakar ëpp Kajoor am na koom Kajoor gëm boppam yàqee ngi di jikkoom bon ne jàkk gi si moom mandu romb ñoo ko moom teeru ngàcce doon ko jombo duñ ko fekk dañu romb jàppo booloo gëm na li ci maama lañ ko doon noo leen ko sama koonoo Fall Thioro la leen ndombo dëkk jàmm ak salaam dafa yeewoo di daan naan xoolal say tey ni nu baaxe Thioro Fall doo zappe mën nañ gën ca dañu tabe nu yoo wu yoo kaalante dox mbokk demalante foofu fekk dañuy béggee bu yoo xam si jafe-jafe bu mette bu tare bu la fay dana fa wane bu caaxaan gi faaxee foo nu woo dañ fa mëne doo gis buggu complexe li nu Serigne Bara defal bu dee mbayim gëm sa bopp dañoo soq ñun bawol foo na gis duñ am yóbbu sunu maan la ñuy dawal colom laa lay tegal ay yóbbu leen ñoo ko fasal dama teer bi ñu xaaral def ci ba koy neexal ci kaw la everybody suñu Thioro ay sunu bari amul bàyyi jàmbaari bu leen masa jot ci waari ba ñu xuloo am na xeex sunu géeroo dafa neex ñëpp booloo doon di waay kenn du xeex kenn du rey fi jàmm doom na ay bokku gëm jëndukaay ndaw yi ja taay tekk zëf xaqa taay saa comme ni géej wax comme ñu xëccoo gën a yey day fekk nga ni baay war wàcc teral yaay ku ko gëmul fit na naay ñu xuloo ak a xeex sunu géeroo dafa neex ñëpp booloo doon di waay kenn du xeex kenn du rey fi jàmm doom na ay bokku gëm jëndukaay mag ndaw yi ja taay tekk zëf xaqa taay saa comme ni géej wax comme ñu xëccoo gën a yey day fekk nga ni baay war wàcc teral yaay ku ko gëmul fit na naay yes guddi Thioro yes Ok, merci.